kaddu yam na solo li arab yi di wax xayrul kalaami ma xalla wa dal wax yi gën ci wax mooy wax ju gàtt te tegtale njariñ yaakaar naa ku doon teewlu te teewloo xolam mooy li ma wax léegi taata ne wagaani xolam dana ci jëlee njariñ ci mboolem kaddu gu fi rot rek ndax noonu nga ko tënki rek muy ak taalibe dama waxoon sànq ne borom ëtt bii nu teew tey muy ëttu sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane bokk ci kenn ci njabootu sëñ Darou Assane yi moom mooy ak taalibe yooyu nga doon wax yëpp buñ ko lambee ci moom daj ko ci fekk ko ca xëy na buñ bëggee def ay taaliq ci waxtaan wi waxtu yi duñu ko may dëgg-dëgg waaye dañ ci tënk tuuti nu xam ne yii mu doon wax sunu jàmbaar ji nga xam ne moo dox suñu diggante sunu boroom muy sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane noonu rek la meloon bi yàlla dogalee mu feeñ jamono ci waajur yu baax sëñ Darou Assane di sutu ko présenté soxna Faati Jeng waajuram néeg bi mu bokk ku ne xamoon nañ liñ doon ci réew mi kon loola lañ cey déggee mooy waajtaay bu ko son borom waajal ci wàllu waajur waaye loola moom ci boppam xoolu ko woon jëf la doon xool jëf la doon xool mu sa wax may doomi diw waaye jëf la doon ndax daa bokk na ci lim daan wax sëñ Darou Assane ñëpp mii nañ ne sëñ Tuubaa waxoon na ne am na ay mbooyi àjjana sëñ bi Mouhamadou Ndiaye Assane daana wax ne sëñ Darou Assane mbooyam yooyu soxlu ma ko saa yi fi bopp laa soxla kon kooku xoolu woon waajur donte cër la bu am solo bu nit bu suñ borom defal doom waaye jëf la doon xool lu mu liggéeyal boppam taalibe gii mu doon wax da koo dund ba mu jeex koo xam ne lépp loo am sëñ bi nga ko jox muy njaboot jox ko say waxtu jox ko say jëf jox ko sa alal jox ko sa lépp kon moomoo dara kon am murit mooy koo xam ne moomul dara waaye dara moomu ko man laa yamliku shay'an wala yamlikuhu shay'un loolu sëñ Tuubaa jàngal na ci ak murit noonu la sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane mii meloon xam ngeen ne Cheikh Moustapha la njëkk a àndal gannaaw woy juróom ba mu fi jógee ànd ak sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mu jóge fi ànd ak sëñ Mbacke Mouhamed ba dem bàyyi ko fi 1990 diggante boobee mu ànd ak Cheikh Moustapha ba ci sëñ Mbacke Mouhamed fi mu wàcce lépp lu mu fi dund ci ndigal la ko jëf doon ab taalibe rek mës a gis dara te loola la cay firnde mooy kenn ku ne xam na ne làq na ngërëmal Cheikh Moustapha ndax sëñ Modou Sow ci boppam moo ko waxal boppam fii ci Taïf loolu yàgg naa ko wax bàyyi xaw sa Jóob rahmatullahi alayhi moom Taïf moo ma ko nettali keroog bi mu liggéeyal sëñ Mouhamadou Sow ba sëñ Moussa gërëm ko ci daara ji da ko wax ne dama wala ma Babacar muy sëñ Bay Falloo sëñ Bay wax sëñ Abdourahmane rakkam ji mu bokkal wenn ñaari way jur ne ko ñëw ñu ànd ak Mouhamadou sama rakk ju baax yi wujj Cheikh Moustapha ndax jar na ko bin ñëwee foofu ci Taïf ku xam poste bu gàtt boobu yi bu dee da ngaa jóge ci jumaa ji mag ji jumaay Taïf yi bala ngay agsi kër Baye Ibra Ndiaye mbedd mi lay téye agsi kër Baye Ibra ca soowu tëli bi am na ëkk gu fa nekkoon at yi ci la dañ man ëkk ga dem naa fa ba tey ëtt googee fa la ko Cheikh Moustapha doon yeewee bañ agsee moom sëñ Mbay ànd ak sëñ Abdourahmane sëñ Mbay ñu takkal ko mu daal di war ñoom ñaar ñu sant ko topp ci gannaawam bi ñu agsee Cheikh Moustapha ne Babacar mu ne ko Mbàkke mu ne ko Mamadou seen rakk ju baax ji Sëriñ Fallu Njaay seen mag ju baax ji moo ko yëkkati woon teg ko ci sama loxo waaye Mamadou mii kat liggéeyal na ma ba sax liggéey sëñitu ma ne ko jottali ma ko kon kooku làq na ngërëm ab sëriñ da ngay àgg ak moom foo xam ne sëñitu laa liggéeyloo foofu la suñu Mouhamadou Ndiaye Assane àggoon na Cheikh Moustapha sëñitu ma ne ko sax liggéey jottali ma ko waaye lam ca teg ca ngay xamee dëgg dayoo suñu Mouhamadou Ndiaye Assane ak nangoom waaye boole naa ko yow la ko Cheikh Moustapha wax ne ko waaye boole naa ko yow sëñ Bay sëñ Ndiaye Assane ne jësib taxaw ne ko Cheikh Moustapha mu ne ko Mbàkke mu ne ko Babacar mii nga ma booleel lu weesu bisub tey
soo ma gisatee moo fi yebal mbaa duutoo ma gis kon nangoo loolu bàyyi xaw soo ma ko nett dinaa ko fekk kon ak nangoo ngoo lu yeesu tey soo ma gisatee moo fi yebal daan ne ko ne li ma la liggéeyal suñu Mouhamadou Ndiassane mooy wax ne ko Cheikh Moussa ne ko Mbàkke mu ne ko li ma la liggéeyal kii di Abdourahmane sama rakka ñoo bokk bàyyi sëñ Dawda San su dee da cee soxla na jël la jël lam ci soxla ba desal ma door a jël su dee daa soxla lépp na ko jël ma laxasu liggéeyi waat yéene naag ko moo tax may wax ne maanaam nit ku àgg ak doomi baayam foofu man musuma ko gis histoire musta nettali ko mel noonu mooy làq ngërëmal yàlla fas yéene ko jox koo xam ne sa doomi baay rek la du doomi ndey bu doon doomi ndey nga ne ñoo bokk wenn meen waaye doomi baay ak doomi baay la cay xew mu ne ko na jël lépp su soxlaa ma laxasu liggéeyi waat la nga cee dégg mooy dansé ngi foofu mooy lan ak ruuxam moomu ko yàllaa ko yor te xamul kañ lay rot ndax dana fi dundal lu mu liggéey lu toll noonu wala déet mu attan koo joxe loolu histoire musta indi lu mel noonu sëñ Ousmane ne ko da ngaa baax rek waaye du jeex sax yéen ñëpp xaj ngeen ci kon lam liggéey njabar sëñ Dawda San gépp dañ cee xaj loolu la doon fàggu daal di ànd ak sëñ Mbay ne ca nekk ak moom mel na dongo bi door a tàmbali ca Iraada jaag Madina gañ gor ak yooyu dëkk yooyu yëpp sëñ Dawda moo ko taxaw ñu gor ko dëkki sëñ Mbay yooyu ngay dégg sëñ Mbay faalo fu mu mën a àgg rakk yu baax yu ko nangul ñoo ko àggale foofu rakk yu baax yu ko nangul loolu moom fu ne ñeme naa ko fa wax kii nag da caa rawoon sëñ Mouhamadou Ndiassane mii ndax da ko nangul ci wet gépp moom sëñ Mouhamadou Ndiassane moom mii cig taalibe àggoon na ci bëgg sëriñ bi bëgg gum bëggoon sëriñ bi keroog bi mu jébbul maanaam benn hadiyaa ngi ni boo xam ne ci moom it laa mas a gis ku joxe addiya ju toll noonu borom xam-xam yi sëñ Basiru dañ daan wax ne al juudi bi nafsi aqsa gaayatil juudi tabe ba tabe jeex tabe ci sa daraja moo ci gën a rëy suñu Ndiassane daa weddi loolu daa weesu loolu tabe ci daraja mooy tabe ci ngërëmal yàlla lu mu liggéey ba làq ko ca la tabe moom keroog bi mu liggéey sam saa mu gërëm ko sëñ Cheikh ne fi ba mu gërëm ko mu ñëw ci sëñ Mbàkke Soxna Lo ñaari ngërëm yooyu la dajale sukk ci kanam sëñ Mbàkke ne ko sa maam ju baax Cheikh Moussa liggéey naa ko ba gërëm na ma am na lu ma dencal sa baay bu baax ba Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma liggéey naa ko ba gërëm naa am na lu ma dencal loolu lépp jël naa ko jox la ko hadiya fas yéene la takk sama ndigg di la liggéeyal ba faatu ñu taal ma jëriñu ma naaw ñëpp ngërëmal Cheikh Moussa sëñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Gaynde Fatma la jébbaloo ci sëñ Mbàkke Mouhamed mel na ku mus sa def dara mel na ku mus sa def dara leneen la ca dolli ko mooy ci bëgg yaa ngi doon wax léegi ak taalibe day bëgg ab sëriñam bëgg day ni sëkk sëñ Mouhamadou Ndiassane bëgg gum bëggoon sëriñ bi saa su masaan séen kuy jóge ci sëñ bi di joxe ndigal day jóg gàttandu la léeg-léeg day daw tatafure di la fóon di xeeñtu xeetuk sëñ bi di la fóon bala ngaa dem boo waxee ndigal li mu làmb sa poosam neexal la ba noppi door a déglu ndigal li àggoon na ci wekk sëñ bi wekk ab taalibe day wekk ab sëriñam wekk gu mu wekk sëñ bi su ma saan dem ci sëñ bi Baye Cheikh ba mii tey moom la doon àndal ndax boo xasee am dem ci sëñ bi ay noppam dem na yëgatut dara du dégg dara day mujjee Baye Cheikh lay àndal ne ko del déglu sëñ bi suñ del see ba ci kër ga mën na ko sëñ bi wax Baye Cheikh ko jottali ndigal Baye Cheikh a ngi nii du ma bàyyi ma fen kon kooka foofu la àggoon ci sëñ bi bis ci Taayif toog nañ mag ñi ne tey nañ waxtaan ci sëñ bi mel na mag ne tareet ne sëñ Mbàkke de xam naa ci lii mu toon ni rëdd ba lekk ko fa la waxtaanoo yem waaw gannaaw lii moom sëñ Mbàkke la bëgg mun ñu lii xam nañ te lii daa rëdd ne sëñ Mbàkke moom xam naa ci lii daa toon ni rëdd ba lekk ko nga gis ne ak taalibe lu doy waar la ndax yaa ngi doon tudd charia ak xaqiqa nit ki day dund charia bu wér dund xaqiqa bu wér charia mooy lépp lu yàlla digle ci ay julleek dégg nga ak la ci aju lépp xaqiqa mooy ni nga misaali ci diggante yonent yàlla Xudar ak yonent yàlla Moussa ci ulul azmi la bokk waaye ak Seydina Xudar am na xam-xam boo xam ne xam-xam la duni boo xam ne yonent yàlla Moussa aggu ca tax suñ borom ne ko topp ko doonoon ab taalibeem sëñ Ndiassane waxtu takkusaan ci Taayif kabbar na di julli takkusaan ba toll ci taay ju mujj sëñ Mbàkke jóge ci kër gu mag ga jëm sañci romb ko ba toll ak moom sëñ Mbàkke Baye Min Njaay la ko daan wax Baye Min Njaay la ko daan wax ñëw ba toll ak moom ubbi porte bi wàccee benn tàng ne Baye Min Njaay da ngay jullee mu ne ko araam sa ko Mbàkke kenn sëñu ko
te mi ngi ci taaye ji fa la dog julli ga loolu boo ko yóbbu ci waa sharia dañ koy jam waaye sharia laay wax munta atte xaqiqa sharia mun attanul xaqiqa sharia mooy ay jën ay xer xaqiqa mooy sàkkir wi ko wër xere kese nag munta tëye dara faaw per da cay tafu nga mën a suturul loolu mooy sharia xaqiqa ab taalibi mooy li sëñ bis doon wax ne loolu la ab taalibi di boole kon mu doon jëmm joo xam ne Baay Seex ñoom ñii mu toqi lu ne wax na leen ko lu ne jëf na ko ci ñoom yaa ngi doon wax léegi ci doyloo ab taalibe lay doyloo ab sëriñam sëñ Mouhamadou Ndiassane day bu ma juum yaakaar ne ama màggalu Tuubaa goo xam ne kenn ci taalibe yi jógee ci bitti lu mel na Njàmbur ba Kajoor màggal si ba war a dellu ñëw di ñaan la mbooloo mi toog mu ñaanaleen ba noppi ñu ne ñoo ket bëgg a jóg mu téye ci kenn loxoom ne ko toogal yow kooku wérantu daa daal di toog oto bañ duggoon ba mu génn dëkk bi la këpp waaye yàlla dogal na kenn faatoo ci kooke bu demoon mooy faatu sëriñ bu mat sëriñ noonu lay mel yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yashahidu ma taxta akinnati yaxwi diyaan ka daw i shamsi xaysu naxa yaxda biha kullu shaxsin destinarati foofu la sëriñ bu mat sëriñ di toll mooy day bëti baatine moo gën a leer bëti zahiram loolu kon ñu bàyyi ko xel bu baax a baax léegi li ñu daanele mooy ñaar ñii ñuy rendre compte tey di ñaari taawi sëñ Mouhamadou Ndiassane sëñ Cheikh ak sëñ Bassirou teñ jóge fi bu yëggul ñoom day doy nañ sëkk misaal ak tegtal ci lii sëñ Bassirou doon waxtaan muy ak taalibe bi sëriñ Cheikh fu ne sëñ Mouhamadou Ndiassane mi jaarale na ko fa jàppoon nañ ne sax da koo bañ te dara wër na ko lu dul rek bëgg bu ëllëgee bu ko wanee gannaaw mu taxaw taxawaayam bii mu taxaw maam doom boo ko bëggee da nga koy toqi ci ak njullit toqi ko ci ak taalibe toqi ko ci ab yar foofu la jaarale woon sëñ Cheikh mi fa la jaarale woon sëñ Bass mi ñu ne ci daara ji murit ba làq ngërëm ñëw fi moom mu mel ne dañoo mus a def dara sëriñ Cheikh def naa 39 la 1939 la gën a jamono ci 85 ans ci la dem waaye moom ci boppam moom sëñ Cheikh moom wax làmmiñam sama nopp taxawaay boobee way jur wa taxawoon sëñ Mouhamadou Ndiassane keroog bi nga xam ne toll na ci ay fanam yu mujj moom sëñ Mouhamadou Ndiassane sëñ Cheikh nettali ma ko ba tàyyi nee na damaa dem seeti ko mu ne ma Cheikh ma ne ko Mbàkke mu ne ma na ngeen góorgóorlu de daan ne alhamdulilahi rabbil alamin sant naa yàlla lool de sant naa sëriñ bi daan na day Cheikh mu ne ko Mbàkke mu ne ko xoolal yëkkati loxoom bii mu mel ne sama loxo mbub bii der bi di yëngutu lépp jeex tàkk mu ne ko lii day jeex na tàkk waaye alhamdulilah sëñ bi rek laa ko jox de sëñ bi rek laa ko jox keroog bi mu sëñ Cheikh di wax loolu boobu bi mu daa yëkkati loxoom ni ma misaal moom it noona la loxo ba mel man de gisuma loxo sëñ Ndiassane waaye loxo sëñ Cheikh boobu ma gis wóor na mi ne noonu la loxoom ba mel keroog loolu ma sëñ Cheikh wax keroog la cay firnde mooy sëñ Cheikh bi mu tollee ci wéradi gi moom ci boppam dem ci docteur bi mu ko consulté xool ko daf koo wax ne ko gisuma ci yow feebar mu ne ko kon lu ma dal mu ne ko xanaa da ngaa jeex mooy la ñu waxoon way jur wa rek da ngaa jeex mooy lépp da ko jox sëñ bi ba jeex tàkk jumaa ji di symbole bu mag bi ci Touba way juru ma ko taxawoon Cheikh Mouhamadou Ndiassane permis nga ci jumaa ji keroog bi ñu tegee première pierre ba see teg permis ñu teg beneen birig mu ne noppee dama liggéeyal kenn ku du Cheikh Moustapha àggoon na ci tubaab bi bu ñuy liggéey maçon yi di liggéey ba jant so day ñëw jël kere moom suñu Ndiassane rëdd daan ne lii lépp nañ ko wàcce wala day daanu bu tubaab yi werantee woo maître maçon bi mu ñëw dëpp appareil ne wax na dëgg nañ ko wàccee loolu ak may la amoon ci wàllu ciment loolu taxawaay boobu mu taxawoon ci jumaay Tuubaa ji it bi ñuy liggéey jumaay Taïf ji it moom la sëñ Cheikh mii di xalifaam taxaw woon nga xam ne boo demee ci Taïf soorol boobee féete gànnaar bu mu jub la dégg nga wala Saalum moom lañ tuddee sëñ Cheikh soorol ba màggee dañ ko tuddee sëñ Cheikh bi ñu ko waxee sëñ Ibra Faty daane woon mënoon nañ ko tuddee ñaar yëpp
waxtu wu ne añub jumaa ji këram lay bàyyi koo ba ni liggéey bi yàgg te waxtu wu ne mi ngi taxaw nga xam ne naaj boobu mu doon taxaw moo dem ba daanaka bët yi muuru gisatul dara loolu kon léppam da koo jox sëñ bi mooy ne way jur wa defoon rek. loolu yi nag mas na ko wax ci sëñ Basiiru mii ndax sëñ Bas dana woon ñàpp ci gannaawam rek dana woon ñàpp ci gannaawam mës ta bëgg dara sëñ Bas ku ko xam boo ko masaan fekk mu toog da ngay jàpp ne benn waay rek la tam fees dell mës ta jóg sëñ Seex ci lenn ne ci gannaawam rek. moo tax keroog bi mu wàccee ab liggéey moom sëñ Basiiru sëñ Seex dama faa dem di ko siyaare mu téye sama la mu yàgg mu ne ah sëñ Bas day defoon naa ne maa koy jiitu ndax seet si fii ba tàyyi kon ñoom ñaari kuuy yooyu taxawaay boobu lañ taxawoon ci kër si Mouhamadou Ndiassane seen rek topp seen gannaaw yàlla leen suñu borom doon lee fay te yeesal ngërëm ak njëggal ci ñoom. miinaloon nañu seen bopp lool ban ñeme leen ñemee jëflanteeg ñoom boo nu masaan fekk ci suñ biir ci booy si mësee fekkee mënoo leen a xàmmee ak noonu ñoom sëriñ soosu noonu lañ meloon seen rakk yi noonu rek lañ mel. document bii néew na nga gis kilifa goo xam ne waa këram dañuy def ab daayira wut ay document kilifa ga xotti ca sol ànd ak ñoom lii ma sol lii sëñ Seex ko moomoon lii ma sol nii sëñ Seex ko moomoon mooy document bi njëkk a xotti sëñ Seex ko moomoon man la ko jox sëñ daam la ko jox ma jox ma ko. kon loolu la muy tekki mooy oyof gu mu woyofoon moom sëñ Seex ci biir taalibe yi ba ñeme leen bopp ba nii la liggéeyloo sëñ Ndiassane bu ma saa nekk tay bi liggéeyloo mag ña buñ demee ba dàcc day daal di yeew aw yëkk aw nag ci seen kanam mu wër na ñoom la koy rayal ñu gën a sawaraat bés wax ne leen ca tay bi ñuy liggéey tiiwul bi ñu liggéey ba sonn mu wàccee leen ne leen bu subaa bu ma leen fi jiitu ca suba sa waa tay jëpp jiitu ko fa ba mu ñëwee dafa ànd ak tàngoor ne leen mu neex leen yéen waa tay ak mu naqar leen dana leen yóbbu àjjana mu neex leen ak mu naqar leen dana leen yóbbu àjjana kon kooku nañ xam ki ñu àndal ki mu doon yàlla na suñu borom doole leen ko fayal te tàccu ci barkeem. noo ngi sant nag bu baax njabootam gi fi nekk tàmbali Cheikh Moustapha di ñaan suñu borom yàggal aw fanam ak mbooleem ay rakkam sëñ Xaadim mii ko fi teewal ak ñi mu àndal ak seeni doom soxna Loota ba ci soxna Musli jërëjëf. waaye di beral cant bu baax nag sëti sëñ Mouhamadou Ndiassane yi bis bii biñ ko tàmbalee ba nëgë ni waxtu wu ne seen loxo ñi ren jii ci la rawati xéewal yi ñu fi doon jox yëpp lu ci bari ci ñoom la bàyyeekoo jërëjëf. soxna Mbène mi doon wax mooy rakk bàyyi xaw si mi mu doon nettali léegi sëti sëñ Mouhamadou Ndiassane yii mënoon nañ toog ne ay kilifa leen di nu def loo nuy def ndax sañu nu ko ndax noo bëgg ci liñ yor ñoom waaye saa suñ wootee lu mel nii dañ cee ànd ak ñoom jël seenu ñaq di ko ci def xéewal yi ñu fi doon joxe lu ci bari ci ñoom la bàyyi ko ba nopp di ko xeeb kon yàlla na yàlla guddal seenu fan te wéral leen li ngeen bëgg sëñ Mouhamadou Ndiassane yàlla na ngeen ko am ci la koy njort moom nag daana wax ne ëllëg yowmal xiyaam day lay sama gàcce mooy ko xam saaw tur te aw ma néeg bu ma la jox àjjana loolu sëñ Ndiassane daana ko wax daan na yéen ñi ànd ak man na taxul may wax kon keneen na tax mooy ku xamoon aw turam rek keroog ba mag ñi toogee ci sëñ Mbàkke Mohamed day di waxtaan ci moom ci sëñ Mouhamadou Ndiassane ba tudd ko bañ koy nettali waxtaan moom sëñ Mouhamadou Ndiassane day sëñ Mbàkke ci dana tëll ci biir jataay bi mag ñi di waxtaan magi taay bi mu ne ana lu ngeen wax ñu ne ko tey de sëñ bi Ndiassane la ñuy waxtaan ak baaxam gi sëñ Mbàkke ne leen day sëñ bi Ndiassane de xam aw turam doy nag jaamu yàlla xamu turam doy nag jaamu yàlla xam aw turam doy nag jaamu yàlla keroog biñ koy nettali ba sëñ bi Ndiassane dégg ko fekkewut jotaay ba ay ba mu ko déggee daa daanu jël di rëkk dënn ba taan man de xam naa man Ndiassane man de xam naa man Ndiassane man de xam naa man Ndiassane kooku foofa la nekkoon nan ko roy suñ bëggee jariñu ak taalibe bi moom mus cee ñee kenn njabootam giit ak taalibe bi duñ ci ñee kenn yàlla nañ suñu borom gën a yàggal. siiru ci waxtaan wu am solo bi ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan suñu borom yàgg sa taxawaay lool te wéral la ba li nga yéenee liggéeyal sëriñ bi yéene koo liggéeyal lislaam ci sa xam-xam suñu borom defal la ci lu kaw njort wax dëgg yàlla tomb bi am na solo lool di jaajëfal bu baax a baax sëriñ Mouhamadou Hassane
ci commentaire bi ak rendre hommage boobu mu doon def ci kàddu yi seede ci diggante Serigne Cheikh Ndiaye Mamadou Hassane ak Serigne Basirou di ñaari jàmbaar yoo xam ne comme ni mu ko waxee Serigne bi da leen a toq ci ak taalibe waaye ñoom itam njaboot gi topp ci seen ginnaaw yëpp ci ak taalibe lañ leen toqi ndax ku leen xamoon seenug woyof ak seenug lewet ñu ñaan suñu borom yokk seeni leer tas seen barke yàlla fayal nu leen te defal nu seen ngërëm bañ mën leen a roy jàmbaar lañ yoo xam ne ràññiku nañ lool ci ëttu kër sëñ Darou Hassane rawatina ëtt bii di kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ndax tombub taalibe moom bu ñu koy waxtaanee ci kër sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane comme ni ñu ko waxee rek ndax sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane ñaareelu turam mooy ak taalibe kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax seede yi ñu ciy dolli ci Serigne Bass rek mooy moom Serigne Bass ci boppam moo masa toog Taïf fekk ñu foofu ci gàmmu Taïf mu waxtaan ak ñun ginnaaw ba mu siyaaree ak sëñ Cheikh ba pare toog ak ñun ci basang gi ak waye fayam di ñu waxtaanal ci taalibe ci diggante ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane mu wax ne jamono bi ñu nekkee ci daara ji di liggéey mas naa am benn événement lu mel ne tabaski mu woo sëñ Bass ne ko nañ dem ca marché ba ma wutal la ndima nee na bi ñu demee mu ne ko tànnal bi nga bëgg ma xotti la ko waaye sëñ Bass nee na bi mu demee daa tànn ba riis lool ca jamono yooyu mu xool ko ne ko Basiiru ndax bii nga bëgg mu ne ko waaw nee na mu ne ko dama laa bëgg laaj bala ma koo jënd bu ma ko jëndee ba nga sol ko soo ko solee génn fii di dox dajeeg sa soxna sëriñ cib sën nooy def ne ko ndax di nga xalam ko ci suuf ba mu egg ba mu romb la mu ne cell nee na mu xam ne aw ma tontu mu ne ko kon ndima lii xam nga ne baaxul ndax luy wàññi ak taalibe ab taalibe waru ko sol nee na keroog wutalu ko ndima boobu da ko wutal ndima loo xam ne lu dëgër la kon yaakaar naa ñoom sëñ Mouhamadou Ndiaye Hassane foofu la jaar ak ñoom seen dund gi yëpp ci ak taalibe la leen toqi kon ñu ngi ñaan suñu borom mu fayal nu leen ginnaaw loolu kon ñu fas yéene jàll ci programme bi najawtu bi sillahi min satwatil hidayah wali radahum duran wali karamal janba akhazani al hanan min kaydi man khala wasalakana lil khilli li barma yumba akhazani al hanan min kaydi man khala وساركنا للخل لي برما ينبا مدادي وأقلامي ولوي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbooloo mi fi teew ñëpp ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi njabootuk Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane gi fi teew yëpp ci njiital Serigne Khadim Ndiaye mu Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ak mboolem ay rakkam di nuyu suñu mbokk soxna yi di njabootuk Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane yi fi teew yëpp ci njiital soxna Loota Ndiaye ak ay rakkam yi fi teewandul yëpp di gàttal suñuy kàddu rek ci kàddu soññe yi nga xamante ne ni ak sant mi ngi jóge ci daayira Ashabul Jannati bu ndaw ñi ci njiital jëwrin sëriñ président sëriñ Mamadou Ndiaye mu ne mi ngi sant mbooloo mi teew fii yëpp di góor di jigéen muy ci njaboot gi bokk ci Ashabul Jannati di nuyu sunu wayjur yi nga xamante ne nii moom lañ koy amale fii ci buntu këram di Baye Cheikh Ba yàlla guddal fanam moo loolu wéral ko ba mu fekk ay njëriñ njabootam bu baax a baax a baax a baax ak mboolem taalibe yëpp waaw kàddu yi sant lay doon rek ak soññee ca liggéey bi nga xamante ne nii moom lañ amal ci kër Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ku ci nekk xam na ne daayira ndaw ñi mi ngi sosoo ci daayira Ashabul Jannati bu mag ñi ndax ku ci nekk xam na ne daayira Ashabul Jannati bu mag ñi moo nekkoon kër Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ñu dem ba xamante ne nii ndaw ñi bëgg nañoo sóobu ci liggéey bi torop waaye mënuñu di ko dem àllarba
ndax lu ci xeetoog liggéeyu ndaw ndawaan yi nga xamante ne ñi ngi ci ñi nga xamante ne ñi ngi jàng ñii di jàng métier ñii ñi ngi ci yeneen mbir ñi ngi ci jaay meek njënd mi ñu ne ñu ndaw ñi kat war nañoo mën a am ab daayira boo xamante ne nii day soqi koo ci daayira Ashabul Janna ñu di ko wax Ashabul Janna bu ndaw ñi biñ demee ba xalaat loolu kàddu yu bari dëppoo ci ñi nga xamante ne mooy ndaw ñi ci lañ dem ba nga xamante ne nii mooy xalifa sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan di sëriñ Moustapha ñu waxtaan ceeg moom ginnaaw bañ ci waxtaaneek ay jëwrin yoo xamante ne nii ñi ngi ci bokk ci Ashabul Janna mag ñi ñoom it ñu rafetlu ko lool mu nekk kàddu yoo xamante ne nii mel na ne dañoo wax ne yàgg naa am ci kër sëriñ Mouhamadou Ndiaye Hassan muy sos daayira bu ndaw waaye xëy na daa doon loo xamante ne nii ci suñ jëmm yu xeebu yi la ko yàlla tuddee woon biñ ci waxtaaneek ñoom ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax ànd ak ñun ñu dem ci kilifa yi nga xamante ne nii ñoom lañ ci war a waxtaanal biñ ci waxtaaneek ñoom it ñu rafetlu ko bu baax a baax nangul ñu ko mu nekk tamit loo xamante ne nii wax dëgg yàlla luñ kontaan torop la ñu ànd ceeg mbégte ak pëseef bam agsi fii chaque année ñuy amal ab bis boo xamante ne nii dañ koy sargal Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan di ci woo mbokkam taalibe yépp ak njaboot gi ak sët yi ñoom it wax dëgg yàlla ñu rafetlu ko bu baax a baax a baax biñ ko njëkkee def gis nañ seen teewaay bu baax ñu dellu defaat ko ba tey jii mu mel ne tey bari na ay xéewal yoo xamante ne nii ñu ngi koy jëfandikoo ci ñoom la bàyyi ko kon loolu dañ leen ci sant bu baax yéen sëti Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan yi te di sàkko tamit bu baax ngeen ñaanal ñu te dolli ñoo ñaax bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne nii mooy liggéeyub Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan bi te ngeen xam ne fépp foo xamante ne nii rek sunuy waajur àggoon nañ fa ci liggéeyal ko Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan am nañ yéene àgg fu ko raw fuuf donte sax mënuñu ko waaye danañ ci jéem suñ kemtalaay kàttan mu mel ne ndawi Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan daal ñi ngi nii di sàkku ñaan bu baax ci kilifa yi ñu dolli leen bu baax a baax a baax ci ñu gën a dollee liggéeyal ki nga xamante ne nii mooy Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan mu mel ne Serigne mu Ndiaye Hassan Saxiir wax na ko sànq muy koo xamante ne nii ak taalibi ñëwu ci kenn ak dox ci ndigalal sëriñam kon loolu fas yéene nañ faa teg suñ tànk mbooleem jëwri ni nga xamante ne nii ñoo bokk ci liggéey bi foofu lañ nekk te ñaan ñu sànni ñu ci ay ñaan bu baax a baax a baax yaakaar naa li ñu wax yëpp ne naa ko jottali doon na loo xamante ne nii xeebu naa ci torop waaye daal ñi ngi sant bu baax te di leen xamal ne liggéey baa ngi nii ñu gën ñoo ñaaxal ñi nga xamante ne nii ñooy xale yi di tuut tànk yi suñu wayjur yi nañ ñu soññil gone yi bu baax a baax a baax te xam ne amuñu lu dul Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan te amuñu lu dul daayira Ashabul Janna bi nga xamante ne nii mooy ndaw ñi ndax yaakaar naa dañ ne mbir bu ci ay mag nekkee ba ay gone sosu ca kon loolu liggéey boobu dox na bu baax a baax a baax te dañ ne gone kat mooy doon mag ëllëg kon wayjur yi nañ ñu dimbali ci loolu bu baax a baax a baax soññul ñu tuut tànk yi nga xamante ne nii ñi ngi yeewoo ci kër yi te ñu bokk ci njabootu kër Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan te xam ne kat ñoom la leen waroon def nañ ko ba noppi ku ci nekk war nga ñaan yàlla fa say wayjur tegoon sa tànk nga teg fa sa tànk te loolu yaakaar naa mooy li nga xamante ne nii moo gën ci yow te tamit mooy sagub say wayjur kon xale yi nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax ci li nga xamante ne ni mooy liggéeyu Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan bi te xam ne amuñu lu dul moom chaque année nag ñu doon def ay procès yoo xamante ne nii ci lépp génnul kër sëriñ bi suñ mébét bu njëkk doonoon ab baas mu mel ne baas bi moo nekk nii ñu toog di baasu kër Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassan te ku ci nekk xam ne ne programme yeeg événement yi bari na torop te da ngay soxla ay matériel li ci gënoon a jafe nag ci lijjanti ko moo doonoon ab baas te yàlla dimbali nañu ba li ci gënoon a metti muy ab baas am nañ ko muy ñaari baas yi nga xamante ne nii moom lañ baasoon ci màggaluk sëriñ màggaluk Daaru Xudóos gi kon li ci des mooy ay matériel yi nga xamante ne nii moom la baas war a àndal lu ci mel ne ay sées ak ay matelas ak yeneen yi mi àndal te loolu yaakaar naa niñ def ba am baas bi
war nañ koo mën a def ba am yooyu noonu niñ koy defee nag génnul mbooloo mi mooy ñuy teew ci jataay yi nga xam te ni moom la ñuy woote muy ci jataayu mag ñi ak jataayu ndaw yi ku ci nekk gis na ne dañoo génn ci tabaski gi te yaakaar naa dañoo amoon fête boo xamante ne nii nit ñi dañoo nekkoon ci seen yittey bopp ak xat-xati tabaski gi waaye biñ ci génnee daayira bi nga xamante ne nii moom la ñuy njëkk amal ñu ngi ciy soññee bu baax a baax te di leen xamal ne dañ faa war a am ay waxtaan yu am solo ak ab réunion bureau bu mag a mag képp koo xamante ne nii rek ci jëwriñ yi nga bokk wala nga bokk benn poste boo xamante ne nii mi ngi dox ci daayira bi ñu ngi ciy sàkku sa teewaay bu baax a baax te di leen sàkku tamit ngeen gën a góorgóorlu bu baax ci liggéeyu Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane bi te xam ne ki ñu liggéeyal kat ñemiwut bor daa mën a fay kon képp koo xamante ne nii yaa ngi koy defar rek na nga ko lebal loo xamante ne nii bu ëllëgee bu la ko fayee nga kontaan kon te fa nga xamante ne nii foofu lañ jëm kat nee nañ loo fa mën di liggéey ci lu baax du doy kon nañ góorgóorlu bu baax ci liggéeyal Serigne Mouhamadou Ndiaye Hassane ñu ngi koy soññi waajur yi bu baax ñu soññil ñu njaboot gi ñu gën a dollee laxasaay yi bu baax a baax gën a góorgóorlu ci liggéey bi kon dañuy taxawlu foofu lépp loo xamante ne jum na ji rek ñu ngi koy sant yàlla bu baax a baax lu ci dëng tamit matadik doomu aadama la wasalaamaaleykum wa rahmatullah